Donc,
Khalifa Sall duggu na fi nga xamne mom moy ñew na fi nga xamne mom moy keur yaayam donc duggu na fi nga xamne mom moy fi ka yaayam don xaar comme ni ngeen ko gisee ci image yi c'était très difficile pour mu duggu ci biir keur gi encore moins ci biir neegu yaayam donc ñu bayi leen ak ambiance bi parce que partisan yaa ci machallah. Hey, wait!